رمضان يا رمضان شهر الكتاب تلاوة وقيام رمضان يا رمضان يا رمضان شهر الكتاب تلاوة وقيام يا لذة الأوقات في أيامنا رمضان فيك عبادة وصيام فدموعنا بخدودنا رقراقة تسقي قلوبا زانها إسلام تسقي قلوبا زانها إسلام رمضان يا رمضان يا رمضان شهر الكتاب تلاوة وقيام. أعوذ بالله العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله قبل كل أحد والحمد لله بعد كل أحد والحمد لله على كل حال. اللهم صل على سيدنا محمد ومن والاه عدد ما تعلمه من بدء الأمر إلى منتهاه وعلى آله وصحبه بكرة وأصيلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله مولانا العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk yi déglu jataayu Ramadan di ko dégloo fii ci Seneweb rajo ngeen ci ànd ak seen mbokk Oustaz Makhtar Sarr noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq di ñaan sunu borom Mawlana tabaraka wa taala mu boole nu jéggal di ñaan yàlla mi nu wërsëgal ñu woor ba yegg si fii ci mbaaxam yàlla nu dolle wërsëgal li nu defeendi mu may nu kàttan gu nu ko wooree te bu nu ko wooree mu nangul nu ko. di ñaan yàlla mu boole sunu koor ca kooru ña muy taamu seen koor ña seen koor di gën a sell ci woor koor yi yàlla boole ci sunu koor. di wéyal bind bi ñu nekkoon ci seytaane ak i pexeem ñu delluwaat di muslu ci yàlla subhanahu wa taala mu musal nu ci seytaane ak ay pexeem ba lépp loo xam ne nii dana ko jéem ci nun sunu borom bañ koo antul. bi ñu mujjee waxtaan démb ñu ngi woon ci fàtteloo gi muy fàtteloo doomu aadama ba li la yàlla sant nga fàtte koo joxe ni mu la ko santee wala li la yàlla tere nga fàtte ba tàbbi ca
bu mucc ci yooyu seytaane dafay jaar yàlla ñu ci yàlla musal démb indi woon nañ ci ay exemple ci alquranul karim ci diggante yonent yàlla aadam ak garab ga ne ko seytaane fàtteloo ba mu lekk ko ak it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ko yàlla waxoon ne ko bul toogandoog ñi xuus di fo ci sunu laaye yi bu la seytaane fàtteloo ba nga toogandoog ñooñu boo fàttalikoo jugal dem ak yonent yàlla yuusuf ba mu nekkee ca kaso baag ñam fa nekkandool bi mu demee ba am kuy am liberté mu yóbbante woon ko ca buur ba wàllu dossier mu bañ ko fàtte kooku seytaane fàtteloo ko yooyu yëpp démb dikkoon nañ ci ay aaya ci alquranul karim tey dañuy ñëw ci ishaalul adawati bayna annaas seytaane taal gi muy taal ak noonoo akuk bañante ak i xuloo ci diggante nit ñi bokk ci pexe seytaane dox gi muy dox ngir yàq diggante yi ak taal fitna ci seen diggante ak yëngal xay ci seen diggante seytaane bëggul ñaar ñu juboo seytaane bëggul ñaar ñu déggoo seytaane bëggul ñaar ñu xaritoo moo tax diggante bu mu yëg ne ratax na dana defi pexe jéem ay man-manam ba diggante boobu rataxoon dootul rataxati yëngal fa fitna fexe ba tàbbal fa ak nooneel ci diggante boobu moom la sunu borom tabaraka wa taala di wax ca suuratul isra laaya 53 laaya juróom fukk ak ñett naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan inna ash-shaytana yanzaghu baynahum inna ash-shaytana kana lil insani aduwwan mubina yàlla na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxal sama jaam ñi ne leen nañu wax la gën a rafet wa qul li ibaadi yaqulu allati hiya ahsan waxal sama jaam ñi ku ci dem ba yëkkati sa kàddu di waxal la gën a rafet waxal la gën a rafet ndax lan inna shaytaana yanzagu baynahum shaytaane day yàq seen diggante yanzagu bi maana yufsidu baynahum shaytaane day jaxase day rambaaje day yàq seen diggante inna shaytaana kaana lil insaani aduwwan mubina shaytaane moom naka jekk noon la mosa doon ci doomu aadama bi di ko noonu naka jekk mosu la doon xaritam noonam la mosa doon gannaaw seytaane bëggul diggante bu jag te bokk na ci li gën a gaaw ci yàqub diggante mooy kàddu gu ñaaw mu ne kon ku ci dem bay àddu seetal la gën a rafet nga wax ko tey ñi ngi toll ci jamonoy technologie
da ngay gis nit ku yemba di toog jël caméra dëpp ko boppam di saaga nit, di saaga ay kilifa, di saaga ay nit ñu nit ñi wekk topp leen. loolu jamono yi tasaaroo na lool koo xam ne nii ñépp ñooy toog di ko seetaan, waaye bu daggee ñépp tiit, bu daggee ñépp tiit. su ko defee jël vidéo yooyu naan na ci ñépp jot, tasaare leen kook, partager leen kook, waaw saaga say saaga ba noppi naan saaga yi na tas na ci ñépp jot. te yàlla waxoon la ne la boo demee bay wax yaqulu allati hiya ahsan, nañu wax la gën a rafet. waxu rek nañ wax lu rafet, waaye nañ seet la gën a rafet ñu wax ko, ndax seytaane day jaare ci nit ñu mel noonu ngir yàq diggante yi. moom la Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane si doon wax ni am na ñoo xam ni bu ñu naree wax jar na dajaloo fay leen ngir ñu noppi bañ a wax, waaye am na ñoo xam ne bu ñu naree noppi jar na dajaloo fay leen ngir ñu wax. ñaar ñooñu rek a fi ne, ki nga xam ne noppeem njëriñ la ak ki nga xam ne waxam njëriñ la. day am koo xam ne nii ñi war a wax mën a wax, dañuy wax ba noppi moom warul a wax mënul a wax, su duggee ca wax ja rek wax ju ñaaw. xam nga ki nga xam ne wax ji mënu cee participer lu dul saaga, kooku noppi farata la ci moom. ki nga xam ne wax ji mënu cee participer lu dul saaga, kooku noppi farata la ci moom, xam ne bokkul. ku bokkul di forcer nag boo duggee rek yàq. ku bokkul di forcer soo duggee yàq. loolu moo tax sunu borom subhanahu wa taala ne yenent bi waxal gaañi bu ñuy wax nañ wax la gën a rafet, ndax seytaane day jaare ci kàddu yooyu di yàq seen diggante. al ustaaz Sayyid Qutb rahimahullah bi muy firi laaya ji fi zilaali al qur'an ca ñeenteelu xaaj ba mi ngi wax ni yàlla dafa wax laaya jooju ci anamuk boyal, ci bépp kàddu goy yëkkati gum mën ci doon nga tànn la ca gën a rafet ngir wax ko. mu ne ci loolu la ñuy moytoo seytaane yàq diggante nit ñi ci cofeel gi doxoon ci seen diggante. ndax seytaane ci diggante nit ñi nga xam ne amoon nañ cofeel bëggante woon, mu ne ci kàddu gu ñaaw gu rëcci, nekk kàddu gu ñàkk teggin wala gu ñàkk rafet, ci lay jaaree rocc ci cofeel ak bëggante gi doxoon ci diggante nit ñi. ndax nee na ruuxu mbëggeel li koy suuxat mooy dëppoo, waaye lu koy kooj li koy jaxase mooy wuute. su wuute amee nag beccingal am, ñàkk dëppoo xalaat bu amee sànnante taraak mooy am, kenn ku nekk di àddu jëmale ci sa moroom ngir li ngeen ñàkk dëppoo. mu ne su sànnante taraak amee nag noonoo moo cay topp.
léegi kàddu yooyu nga xam ne mooy juddoo ci ñàkk dëppoo di ay kàddu yu ñaaw mooy indi noonoo bañante, waaye kàddu gu rafet mooy faj jam-jamu xol yi. jam-jamu xol yi kàddu yu rafet a koy faj. su ko defee xol yi nga xam ne moo amoon ay gaañ-gaañ te jóge woon ci ay kàddu yu ñaaw, su amee ay kàddu yu rafet rek mooy ñëw faj jam-jamu xol yooyu noonu la xel yi dellu si. loolu al ustaaz Sayyid Qutb boo demee ca tafsiram ba fi zilaalil Qur'an da nga ko fa fekk, ngir wan la rek ne kàddu gu rafet li muy yàq wala kàddu gu ñaaw li muy yàq kàddu gu rafet a koy defar. da nga gis koo xam ne day àddu wax kàddu gu ñaaw belese ay nit ñooñu di rappi ngir kàddoom gu ñaaw, loolu nekk jam-jamu xol, waaye geneen kàddu gu rafet mooy jug rek faj jam-jamu xol yooyu noonu le nga xam ne kàddu gu ñaaw ga moo ko defoon. ko defee seytaane moom du bëggaat kàddu gu rafet jib guy faj jam-jamu xol yi, waaye day bëgg kàddu yu ñaaw ya tas, kii bu waxee lu bon keneen ñëw tontu ko, kii vidéo keneen vidéo tontu ko, kële audio keneen audio tontu ko. su ko defee nag tontante, xuloo, bañante, fa muy yegg mooy xeexoo. waaw loolu mooy mujj ga fa lay jëm. seytaane moom day li woykat yi naan bu dara sedd na lépp yëngu li ñuy wax sax xamuñ ni ci seytaane yi bégee. bu dara sedd na lépp yëngu. seytaane du bëgg dara sedd, day bëgg lépp rek yëngu, wala iyaadu billah. ba tax na kon ci taal nooneel googu muy taal nooneel moom seytaane day fexe ba dugal ci biir nit ñi ay kàddu yu ñaaw, wuññilante ay ñuul fàttali yu ñaaw yu doxoon ci diggante yi, comme na mu defoon ci diggante Awsu ak Xasraj. waaw Awsu ak Xasraj dañu nekk ay famille yu mos a jàppante ca ceddo ga, téeméeri at ak lu topp, téeméeri at ak ñaar fukk ñu koy xeex, téeméeri at ak ñaar fukk 120 ans ñu koy xeex, bakkan yu bare bari rot ci. bi lislaam ñëwee ñu dugg ci lislaam, nooneel googu nekkoon seen diggante daal di jeex. ñu daan toog di waxtaan, dara lu jëm ci nooneel googu nekkoon seen diggante maam duñ ko fàttaliku. am benn yahud bu dëkkoon Madina, loolu naqari ko, muy Shaas ibnu Qays, mu yónni kenn ne ko na dem ca biir Awsu ak Xasraj mu fàttali leen xeex bi ñu mujj xeex laataa ñuy dugg ci lislaam, muy xarbu Bu'aasa. ñu dem toog di waxtaan rek waaja ñëw dugg ci seen biir naan waaw yéen fàttaliku ngeen xarbu Bu'aasa, xare boobu tàngoon na de. ñu naan ko après nag mu ne ñoom maamu diw dafa mel ni dañoo dawoon de. deretu ceddo ga yëngatu ci ñoom, ñu naan ñoom maamu diw kay ñoo dawoon. ñu naan non xamu leen li ngeen di wax. ñu dem a dem ba tàmbalee tegante dënn, kenn ku nekk jug jàpp sa morom poñe ko. ñu daa wax ko yenent bi ñëw dox seen diggante sallallahu alayhi wa sallam. jàng laaya ja yéen ñi gëm yàlla, yaa ayyuha alladina amanu in tuti'u fariqan min alladina utul kitab yaruddukum ba'da imanikum kafirin. yéen ñi gëm yàlla su ngeen toppee ñenn ci yahuutu Madina yii
danañ leen delloo gannaaw bi ngeen nekkee woon way gëm ngeen nekk way weddi ndax seen bennoo gi ngeen bennoo te lislaam sabab ko neexu leen mu ne nag naka ngeen di weddee yàlla te ñuy jàng laaye yàlla yi ci seen biir ab yenentam yi tamit nekk ci seen biir képp ku ngoy ci yàlla tegu nga ci yoon wu jub wi nga xam ne mooy siraatal mustaqim kàddu googu yenent bi jëlee ci sunu borom ñëw jàngal leen ko ci la kenn ku nekk bàyyi sa morom mi nga poñe woon ñu tegante dënn jooyoo la Iblis doon fexe jaare ko ca yahud ya woon ca Madina pexe moomu naax saay ca la pexe ma naax saay pour wan la ne seytaane léeg-léeg yooyu lay xambu mooy diggante pël ba joolaa ba diggante saraxule maa njaago waaw diggante tariixa sàngam diggante kuréel sàngam ak kuréel sàngam léeg-léeg ay nit ñoo xam ne iblis lañ yuy dox ci kaw suuf nit ñu mel noonu léeg-léeg la seytaane may seen maam di lëkkalool ne leen jàmm ji dox diggante xeet yii fexe leen ba mu yàqu wax leen ne xeet sàngam a gën xeet sàngam nga véhiculer message boobu xas xeet sàngam xeet woowu yëg seen bopp ñoom it jug tontu jug wane ne gënu leen ñu ñoo leen gën ndax diw ci nun la bokk mu dem ba mu jur xeexoo wala mu jël keneen solal ko mbubb moom iblis mu dem yëkkati kàddoom jëme ko ci tariixa sàngam wax ca naka sudul noonu waa tariixa boobu jug tariixa tontu te bu ñuy tontu tout le temps du ñu tontu kay wax ñaareel waaye dañuy dem moom itamit tontu ko ci tariixam te yooyu noonu léeg-léeg dafay nekk yu ñuy xambu ci pénc mi donte Sénégal yàlla suturaal nanu ba mag ñi lawraat seeni lawraat fasaale ci yooyu noonu yépp ba nga xam ne ku ko yëkkati yi tamit ci sa kaw lay këpp mais dara du ca mujj waaye dañ koy jéem léeg-léeg ba tax na nit ki moo ci war a bàyyi xel xam ne seytaane découragé wul bàyyiwul ngir dugal noonoo ak fitna ci diggante dëkk ak dëkk réew ak réew xeet ak xeet tariixa ak tariixa kuréel ak kuréel dëkkandoo ki ay seeni moromi dëkkandoo wujj ak morom ma mag ak rakk baay ak doom jëkkër ak jabar yu mu ci yooyu noonu le seytaane du bàyyi jàmm ju sax ca diggante yooyu dana ca jéem lu mu mën ci utiliser ci ay moyens dana ko utiliser pour fexe ba tas ba yàq diggante yooyu noonu li ba tax na noonoo googu nga xam ne seytaane dana ko jéem luy jumtukaay dana ko jéem a utiliser te ci jumtukaay yooyu muy utiliser benn bi mooy sàngara beneen bi mooy carte moom la sunu boroom subhaanahu wa taala di wax ci suuratul maayida naan yaa ayuha alladina aamanu innama alxamru walmaysiru wal ansaabu wal adlaamu rijsun min amali shaytaan fajtanibuuhu laallakum tuflixuun innama yuridu shaytaanu an yuqica baynakum alcadaawata
walbagdaa fi lxamri walmaysiri wa yasuddakum an dikrillahi wa an alsolat fa hal antum muntahuun. sunu borom ne yéen ñi gëm yàlla na ngeen xam ne lépp lu xeetoog sàngara ak carte ak campat yeeg xërëm yeeg lu mu ci ay jëfu seytaane la. teet leen ko ndax ngeen texe. seytaane dafa bëgg tàbbal ci seen diggante bañeel ak nooneel, rawatina mu jaare ko ci ñaar yii muy sàngara ak carte, ba fekk leen walis tudd yàlla ak julli, ndax di ngeen daytalu bàyyi sàngara bàyyi carte. li muy gën a utiliser pour dugal nooneel ci diggante nit ñi ñaar yooyu def ci bokk mooy sàngara ak carte. ndax ka nga xam ne ma ngay jëfandikoo alcool bu ko jëfandikoo tàqalikook sagoom, bu tàqalikook sagoom na muy jëfandikoo mën na jur nooneel ak mbañeel digganteem ak ñamuy dundandool ca fa mu dëkk. moo tax yàlla ne seytaane dafa bëgg rek jaare ci pour tàbbal seen diggante nooneel ak mbañante. carte gi tamit ka nga xam ne jël na otoom teg ka la jël oto teg nangam bu amee nangam ma jël oto bi jël sa bos booleeg sama bos, bu nangam amul nga jël sama bos booleeg sa bos. léegi loola ñàkk am wala mu am kenn ci ñoom ñaar perte otoom, romb ko ëllëg di dawal otoom boobu nga xam ne nii moromam perte na ko, moromam moomu naka la koy bëggee, naka la koy bëggee, naka la koy bëggee. moo tax yàlla mu ne seytaane bëgg-bëggam loolu la, mooy ci carte gi mu jaare ci dugal seen diggante nooneel. da ngay ñëw jël sa alal teg, sa morom jël alal teg, ngeen carte mu perte nga jël alalam, wala nga perte mu jël sa alal. loolu noonu le ak bëggante mënu faa nekk. léegi nag ci dugal nooneel ci diggante yi day utiliser léeg-léeg carte wala mu utiliser sàngara. nee na su ko defee nag ca carte yooyu ak sàngara fa lay jaar fexe ba julli sax dootu leen ci jaarati, ndax ku màndi du ko tal, ku nekk ci carte ga tamit carte ga xumb du tal a dem julli ji. loolu moo tax Bayhaqi nettali càll la goo xam ne dem na ba ci Usmaan ibn Affan radiyallahu anhu mu ne na ngeen moytandiku sàngara, ndax fa innaha ummul xabaayisi mooy ndeyu ñaawteef yi. sàngara mooy ndeyu ñaawteef yi. ñu ne dafa am jenn waay joo xam ne jaamukatu yàlla la woon, beru nit ñi, dëkkut ak sax nit ñi ngir bëgg a wéetal boroomam. am ndaw soo xam ne nii ndaw su kàccoore la, yónni benn jànqam ne ko na dem wool ko waa ji ci benn témoin, dafa am lum ko doyee, lum koy doyee pour waa ji doon ci benn témoin jaamukatu yàlla boobu. te bu ñu la wooyee ci yu mel noonu ci yaakaar yool da ngay jàpp ne boo fa demee suñ borom bindal la yool. ah mu daal di jug dem ànd ak xale bu jigéen bi ko woo. bi mu demee ba dugg kër ndaw si, heure bu duggee ndaw si tëj bunt ne ko jàll sil, mu jàll si
bu duggee ci buntu perron bi ndaw si tëj buntu ba ne ko jàll sil buntu néeg bu mu dugg mu tëj benn ba mu dem ba yegg ca biir a biir fekk fa ndaw soo xam ne ndaw su taaru la fekk fa tamit benn xale bu toog ak damsaanu sàngara maanaam butéel bu def sàngara ba fees ndaw si daal di ko waatal ne ko maa ngi waat ci yàlla ne woowuma la ngir témoin woowuma la ngir seede waaye dama la woo ngir bëgg nga jotee ak man wala nga rey xale bii wala nga naan sàngara sii ñett yi tànn ci benn doo fi génn nag jëfandikoo benn ci ñett yi mooy tax nga génn fi lu ko mooy rek ma weer la ci dëkk bi yépp ndax kenn xameewu la lii ngay dugg ci biir kër jigéen te tey def nga ko benn da ngay joteeg man ma suturaal la nga génn ñibbi wala nga rey xale bii ma suturaal la nga génn ñibbi wala nga naan sàngara si ma suturaal la nga génn ñibbi waa ji xalaat rey bakkan ak danger bi ci nekk mu xalaatit njaaloo ak la ca mën a juddoo mu xalaat sàngara ne xaaral ma seet sàngara si daal moo gën a woyof ndax su ma ko naanee damay tàqalikook sama sago rek ab diir loola dañ ma jéggalu ko yàlla moo gën a woyof daal may njaaloo ak di rey nit ca noonu mu daal di jël butéelu sàngara bi ne ndaw si loolu la choisir ndaw si jox ko mu naan ba màndi bi mu naanee ba màndi ne ko dolli ma ndaw si dolli ko mu naanaat ba màndi ca noonu la nekkee ba mujj ga mu ànd ak ndaw sa bi mu ànd ak ndaw sa ëlbati ko rey xale ba waaw ñett ya nga xam ne nii moom lañ ko tànnloo woon benn mu far def yépp lan moo tax mu def yépp benn bi mu jëfandikoo muy sàngara nettali ba boo demee ci tafsir bu ibnu kasir ñaareelu xaaj ba xatum juróom-ñeent fukk ak juróom-ñaar dañ ko fa fekk ibnu kasir bi mu ko nettalee ba noppi ne càll la nettali bi lu wér a wér la kon war ngir wan la rek ne jumtukaay yi seytaane di utiliser pour yàq diggante yi sàngara bokk na ci te bi ci gën a rëy la pour mën a dugal nooneel ci diggante jullit ñi moo tax Seydina Usmaan wax ne na ngeen ko moytu ndax mooy ndayu ñaawteef yi lu tax mooy ndayu ñaawteef yi nettali bi koy firndeel rey bakkan ak ni mu fooree njaaloog ni mu réyee ñaar yooyu yëpp nit ki doon ko dawandiku jël sàngara teg ne moo gën a woyof mais bi màndee la def yëpp ki màndi mën naa rey nit ki màndi mën naa njaaloo te du ko tey am na koo xam ne lii tax mu njaaloo mooy bi mu màndee mais bi mu màndeegul mënu ko bi mu àndeek xelam mënu la njaaloo waaye bi mu tàqalikook sagoom jëfandikoo ñollu loolu moo tax mu mën a njaaloo te mën na koo def ba noppi du ci bàyyi xel mais bu demee ba wuuri doos ba jeex ci lay xelam soog di dem ci ne njaaloo na waxtu wi nga xamee ne ci la tàqalikoo ak sagoom waaw gis nga wolof baat yi muy jëfandikoo tàqalikoo ak sago loo xam ne boo ko jëlee nag da ngay tàqalikoo ak sa sago ku nite du ko jël ku nite du ko jël te tey bari na ñoo xam ne nii léegi comme ni ñuy naanee jus d'orange la ñuy naanee sàngara ravitaillement sàngara la ñuy jënd nekk jullit ravitaillement sàngara sol ci seen frigo heure bu ca seen xel demee ñu dem xel li naan seen yoon newu ci am na ñoo xam ne dañu dem ba mu nekk feebar ci ñoom léegi
yàlla teggi ko ba ñu génn ci waaye am na ñoo xam ne topp seen nafsu rek ak ñàkk branché wu ci seen diine topp seen bànneexu bakkan moo leen ko yóbbee ñenn ñi complexe moo leen ci dugal da ngay am sa xarit buy jëfandikoo ñoll nga yàgg a toog ak moom su xellee ci sa kanam naan ne la doo naan nga ne ko non mu ne kon indi leen ko boisson ñu indi la boisson nga naan te ki yàgg a toog ak xaritam buy naan sàngara muy naanandoog moom boisson léegi tey mu tàmbalee naan bu ko yëgee bu ko yëgul soo bañee naan rek bul di fréquenté xarit boo xam ne ni naankat la yàlla lay dimbale dëgg nga mucc sa lu ko mooy rek nga fekk si ko ca la mu nekk ndax man jaala sa jaana sa la arab yi wax koo yàgg a toogal rek bu yàggee nga jël jikkoom koo yàgg a toogal bu yàggee nga jël jikkoom kon sàngara ci yooyu seytaane di jëfandikoo la ngir dugal fitna ba tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp loo xam ne dana indi fitna ci diggante jullit ñi day taxaw tëj bunt boobu xoolal yor arme lu mel ne nga yor fett wala jaasi yu mel noonu di ko jëmale nit sax nit junj ko doonte da ngay kaf yenent bi daf ko tere ne bul ko def ndax seytaane mën na jaaree ci foggoogu ngay foye arme jëme ko ci nit mu rocc ko ci sa loxo laalale ko nit ka gaañu ngeen xeexoo deret tuuru wata yenent bi ne bu ko kenn def laa yushiru ahadukum ila axihi bisilaahi ndax fa innahu la yadri laalla shaytaana an yandiu fi yadihi fa yaqacu fi xufratin min annaar waaw yenent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam laalla shaytaana an yandia fi yadihi fa yaqacu fi xufratin min annaar yenent bi ne sallallahu alayhi wa sallam kenn ci yéen bu mu junju mbokkam ngànnaay arme bul jël arme rek joxoñ ko moo xam fetal la bul ko joxoñ sa mbokk jullit ndax wóorul li wolof naan bàyyi li ngay def wóorul dëgg la wóorul seytaane mën na ñëw nga jël fetal bu am bal junju ko sa mbokk di fo far sa loxo rëcc nga tiire ko yenent bi nee na bul ko def bul jël fett junj ko sa morom bul jël jaasi xàcc jëmee ci sa morom ngànnaay lu mën ci doon rek yenent bi nee na bul ko jëmale sa morom ñu ne ko lu tax mu ne seytaane mën na koo rocc ci sa loxo mu laal sa mbokk moomu su boobaa loolu dugal la ci biir kàmbu safara loola nga def dugal la biir kàmb safara donte danga doon fo seytaane mën na ñëw ca pomoomu noonu le mu dugal ca pexeem ba danga doon jël rek di ko junju jaasi ji wala xàcc jëmale ko ci moom mu rëcc ci sa loxo dal ko dafay am léeg-léeg nga dégg ku ne dama doon fo rek tayuma ko fekk seytaane fa jaar ñëw participer pour dugal nooneel ci seen diggante ak fitna ci seen diggante hadis boobu boo demee ci sahih bu imam Bukhari hadis 7072 da nga ko fa fekk ak Muslim hadis 2617 da nga ko fa fekk beneen hadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne man ashaara ila axihi bi xadidatin fa inna almalaika talaanuhu xata yadacuhu wa in kaana axaahu li abihi aw ummihi mu ne
képp ku junj mbokkam ci weñ gu ñuul mooy paaka wala jaasi wala fet nga junj ko sa mbokk nii doonte da ngay kaf nii rek mais nga junj ko mu ne malaaka yi ñu ngi lay rëbb ba keroog nga koy bàyyi doonte ki nga ko def sa frère la boo bokkal benn baay wala ngeen bokk benn yaay nga doon kafal rek jël jaasi junj ko wala nga jël fetal junj ko malaaka yi ñu ngi lay rëbb ba keroog nga koy bàyyi. xadis boobu boo demee ci saxiix bu imam muslim xadis 2616 ma nga fa loolu moo tax lépp lu xeetoo yooyu nga xam ne mën na indi gaañ sa mbokk doonte da ngay kaf yenent bi ne la bàyyi ko ndax seytaane ci yu mel noonu sax dafay jaar pour indi fitna ci diggante nit ñi. dañ doon kaf léeg-léeg nga gis koo xam ne bëre la seytaane jaar rek dugal fitna bëre jàpp kaay maa la ëpp doole lii nga yenu ko dóor ci suuf foxoj loxo ba wala nga damm tànk ba ña fekkewuloon ba ngeen di fo ñëw gis seen mbokk damm ku ko damm diw am na ñux ñux bu dugg ci seen xol buñ la ko waxee buñ la ko waxul moo tax yenn yi ëpp naa foye rawatina yor arme muy paaka wala jaaseeg yu mel noonu naan nañ ñoon fo rek xam nga ki jël paaka ne dama doon seet ndax tul nga kaay ma seet ndax tul nga jël nit ne mi ngi ko koy jam di seet ndax tul na ndax fo bàyyi li ngay def nga ne ko damay fo rek seytaane foofu nga naan damay fo mën na ñëw rek fa nga bëggoon poma yam fa mu ëppale ko da nga bëggoon jubbale ko rek seet far seytaane buux la nga jam ko da nga bëggoon jubale ko mu jege ko rek nga bàyyi noonu ngir fo waaye bi nga ko jubalee paak bi la seytaane di buux ba nga jam ko dafay am moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere ko ne boo ko yoree di fo donte sa mag wala sa rakk joo bokkal bàyyi wala ngeen bokk ndey ak bàyyi malaaka yi ñu ngi leen di rëbb ba keroog nga koy bàyyi loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere ko moo tax lépp loo xam ne nii mi ngi bëgg a indi fitna ci yu mel noonu yépp yonent bi tëj bunt bi gis nga lële mu wax léegi ne la kàddu gu ñaaw seytaane dana ci profitoo ngir indi fitna noonu it la yonent bi indee luy tëj buntu kàddu gu ñaaw muy kàddu gu rafet yonent bi ne ittaqu naara walaw bi shiqqi tamratin fa man lam yajid fa bi kalimatin tayyibatin yonent bi nee na tëj leen buntu safara ci yéen fegal leen seen bopp ci safara donte benn xaritu tàndarma ngeen di jël dog ko jël xarit ba saraxe ko mu ne ku ko mënul ku amul tàndarba boo saraxe ngir fegu ci safara yenent bi ne fa bi kalimatin tayyibatin nga jël kàddu gu rafet kàddu gu yiw nga génne ko ci sa gémmiñ mu nekk sarax ñeel la bu lay fegal ci safara kàddu gu yiw am na koo xam ne mosula jël alal saraxe ko waaye bis bu yeewoo balaa tëdd ñu bindal ko tuyaabay sarax ndax kàddu yu yiw yee génnee ca gémmiñam mooy tax kàddu dafa doy waar penc mu tàkk rek boo ko xoolee kàddoo ko taal amoo benn bërëb booy dem ñépp noppi rek toog ba mu yàgg di xeex amul seetlul loolu rek
foo dégg ñu ne la xeexoo am na fa rek xoolal ay kàddoo ko jiitu kii wax na kële delloo ko keneen wax kële delloo ko ba fitna tàkk. léegi nag ka nga xam ne kàddoom mën naa taal fitna su soppee kàddu gi muy kàddu gu yiw guy tax fitna du am yàlla bindal ko tuyaaba. moo tax ku dem ba nga xam ne amooloo saraxe am kàddu gu yiw wax ko ndax yàlla bindal la tuyaaba. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit dana wax genn kàddu du ci bàyyi xel te kàddu goy rafet bàyyiwul xel sax ci kàddu gu rafet googu mu wax fekk rëy na ca yàlla ba may na ko ca àjjana diir bu toll ne juróom-ñaar fukki at yoo xam ne kàddu gu rafet googu rek moo ko may lu toll noonu ca àjjana mu war ko dëkkee. nit it yëkkati kàddu gu safaanu wax ko mu jural ko mu sax safara juróom-ñaar fukki at te kàddu gu ñaaw ga bàyyeekoo ci làmmiñam moo ko sabab te ba mu koy wax sax bàyyiwul xel ne danger boobu moo ca nekk. kon li nga xam ne mooy yi fatt buntu yooyu seytaane di taalee fitna kàddu gu rafet bokk na ca yonent bi ne sarax la day fegal nit ki ci safara waaw. beneen bi seytaane yonent bi jàngale na ne inna shaytaan arrajim qad ayisa an yacbudahu almusalluuna fi jazirati alarab walakin fi ltaxriishi baynahum. Jaabir radiallahu anhu moo nettali xadis boobu Yonent bi ne seytaane de naagu na seytaane de xàddina ba mën a réussir jullikat yi di ko jaamu ci biir arab yi loolu moom mënatu koo réussir fexe ba arab yi di jaamu seytaane bàyyi yàlla Yonent bi nee na boobu moom rëcc na seytaane mu ne waaye dafa jaar feneen fu mu leen mën a jekkoo mooy fi taxriishi baynahum mooy dugal xuloo ak nooneel ak ŋàññante ak xeexoo ak fitna ci seen diggante nee na bunt boobu la ubbi te réussir na ci lu bari mënuñ koo jaamu moom seytaane arab yi waaye nag mu dugal fitna ci seen diggante ba xeexoo ba bari lay xew ca Yaman lay xew ca Syrie lay xew ca Irak lay xew ca Palestine lay xew feneen ak feneen ci réewu arab yi loolu yëpp mooy taxriish bi Yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam mooy xuloo beeg nooneel beeg rayante beeg fitna ju bari ji mu ne seytaane bi nga xamee ne mënatula jaamuloo xërëm ñii di arab yi bunt boobu la ubbi fexe ba dugal nooneel ak xeexoo ci seen diggante mu ne kon nit ki dana càmbar mu xool seytaane li mu liggéey ci lii muy liggéey bu yaatoo yaatu ñaata la fexe moom seytaane ba dootuñu tuddanteeti ñaata la fexe ba ñuy tuurante deret ñaata la tàbbal ci seen diggante nooneel ak bañante
ñaata la tàqale ci ay mbokk yu bëggante woon démb waaye ñu xëy tey dootuñu tuddanteeti ay xarit ay àndandoo diggante jëkkër ak jabar diggante xarit ak morom ma diggante dëkkandoo ak morom ma ñaata tool la jëmbat ji ko ba mu sax ci wanante ginnaaw ci bañante ci fexeelante ci siisante ci iñaanante ñaata buntu la ci seytaane ubbi ñaata tool la ci bay kenn xamul nu mu toll mu ne jullit ñi bu fekkoon ne yeewu nañu ci xam ne lii di dox ci seen diggante ay pexem seytaane la mu ne kon ñoom ñëpp danañu mucc ci seytaane ba du mën a yàq lu toll ne lii mu yàq waaye malheureusement ñu bari yeewuñ ci moo tax seytaane di def liggéey bu yaatu ci tàqale diggante yi wëllëre yu doonoonuy wëllëre daan gisante daan déggante daan séq ay teraanga ñu xëy rek dogoo te koo ci laaj sa morom lu la sa morom def du la ko wax dañ naan rek daa xëy téye njàmbura ma téye sama njàmbur moom itamit ñu dem laaj ko lan la def mu ne daa xëy téye njàmbura ma téye sama njàmbur te kenn ci ñoom ñaar du wax lan la ko moromam def lu dul rek toog na daal wootu ma nit wootu ma ko kële moom it ñu laaj ko lu tax diw mu ne dafa xëy wootu ma ko mais loolu lu sigul nit mënu leen a xamante séq li ngeen séq ba noppi nga xëy rek bàyyi ko ci kaw damaa wootu ma ko nit balaa nga ko bàyyi da ngay am lu wér loo teg sa loxo loo xam ne nii moo la ko def mu wóor ne moo la ko def wala mu wax la ko mu wóor ne moo la ko wax boog ndeem jar na ko pour ngeen bàyyante nga mën a am sax bàyyante ba cëslaay waaye daa toog rek déggatuma ko ma jàpp sama njàmbur njort naa ne lii la ndax depuis lële amoon ba léegi depuis loor laa ko gëj a dégg yu mel noonu seytaane moo koy liggéey su ko defee kon bind baa ngi noonu ci seytaane ak i pexem tey mooy fexe gi muy fexe ba dugal nooneel ak bañante ci diggante yi yàlla musal ñu ci def ci sunuy diggante bëggante soppante wóoluwante yërëmante jàppalante suturaalante yàlla ko yàlla def ci suñ diggante te musal nu ci xay yooyu nga xam ne seytaane dana ko xamb ci diggante yi ñu déglu lii te ñëw ci Moustapha Kane Diouf رمضان يا رمضان يا رمضان شهر الكتاب تلاوة وقيام قرآننا هو رينا في دربنا ودليلنا إن زاغت الأحلام شهر الفتوحات التي قد سطرت بدماء أجداد لنا أعلام تبارك الله Moustapha Kane Diouf tey Mouhamed Issa Daoud mi ngi ko laaj lu jëm ci sëy ci diggante nit ak jinne ndax mën na ne ndax jinne mën naa sëy ak nit muy jinne ju góor ndax mën naa takk jinne ju jigéen ñu sëy wala boog jinne ju góor ndax mën naa takk nit ku jigéen ñu sëy wala jinne ju jigéen ndax góor mën na koo takk góoru nit ku góor mën na koo takk am soxna jinne ndax nit mën na am soxna jinne ndax jinne mën na am soxna nit ndax mën na nekk ndax débat la ci boroom xam-xam yi ku ne ak version
ku nekk lam ca jàngale. Mouhamed Insa gannaaw am na occasion mu laaj ko Moustapha Kandji daal di tontu wala mu ne ko dama ne ko lan ngay wax ci xissa ñi wax ni jinne mën na sëy ak nit. mu leeral moom Mouhamed Insa ne mbooloo ci borom xam-xam yi wax nañ ko, bokk na ci ñooñu Mujahid ak La'mash ak benn riwaaya bu bàyyeekoo ci Hasan ak Qatada. mbooloo wax ko ci taalibe imam Abu Hanifa yi ak Ahmad ibnu Hanbal ak imam Malik ak ñeneen ñu dul ñoom. ay xisa yu bare bari rot ci ñi jiitu woon ci borom xam-xamu xadiis yi. loolu moo tax mu laaj ko Moustapha Kandji ne ko ndax loolu mën na nekk. Moustapha Kandji tontu ko ne ko xayru mumkin, loolu mënul ne. mu ne ko jinne yi seeni mbindeefu bopp lañu, nit ñi tamit nekk seeni mbindeefu bopp. ku ne ci ñoom am nu la yàlla bindee. jinne dafa am nu ko yàlla bindee, nit it am nu ko yàlla bindee. mu ne ko waaw lan moo tax yàlla wax wa min ayaati an xalaqa lakum min anfusikum azwajan li taskunu ilayha wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma. yàlla dane bokk na ci seen kéemtaan, ci samay kéemtaan man yàlla ma bind jëlee ci yéen seen soxna ngir ngeen di dalloo ca ñoom, ma def ci seen diggante cofeel ak yërmandi. Moustapha Kandji ne ko laaye jii nii mooy appliqué wu di wane ne nit ak jinne kenn ku ci nekk ci sa moroom nga mën a dellu pour dal, ndax yàlla dane ci yéen laa jëlee seeni soxna ngir ngeen dalee ca ñoom su ngeen bëggee dal. mu ne kon jinne ci moroomu jinneem la mën a dalee, nit it ci moroomu nit tam la mën a dalee. jinne moroomu jinneem la mën a wéttalikoo, nit it moroomu nitam la mën a wéttalikoo. bi ma waxee loolu nee na ma ne ko mais am na ay événement yu baree bari yuy feddali sëy ci diggante nit ak jinne. mu ne ba wax nañ ne sax Balqiis kenn ci waajuram jinne la woon. mu leeral ne boo demee ci qisasul anbiya mu Ibnu Kasir mi ngi ko fay nettali, donte bi mu indee wax jooju ba noppi dane xadis bu tumuranke la ci wéeruwaay bi, am na ak faible gu ci am. bi mu ko waxee loolu Moustapha Kandji ne ko dëggal ma li ma la wax, sëy diggante nit ak jinne mënul nekk. mu ne ko lu dul ci benn anam rek la mën a nekkee, mooy jinne ji soppiliku yor jëmmu nit, wala jinne ju jigéen ji soppiliku yor jëmmu nit. jinne ju góor gi soppiliku yor jëmmu nit, wala jinne ju jigéen ji soppiliku yor jëmmu nit. mu ne ko te wa hiya xaalatun naadiratun. mu ne ko te loolu situation bu néew la, lu néew la lu muy am, ak seetee daal lay doon, exception lay doon. te wal istisnaa la xukma la, exception amul àtte. du nekk règle générale ba nga xam ne jinne mën na sëy ak nit, suy am rek jinne ji day soppeeku yor jëmmu nit. te mu ne ko loolu du luy bari lu muy am, exception la. exception nag amul àtte. mu ne ko ngir ma feddali la ko pour sa xel dal, pour wax la ne loolu lu beddeeku la, lu raar la lu muy am, ci anam gii rek la mën a amee. waaw mu ne ko bu amoon i tamit nga xam ne jinne ji soppiliku na yor jëmmu nit ba sëy ak nit, mu ne njaboot mënu faa juddoo. jinne ju góor mënul am ak doom, mu ne ko jinne ju nit ku jigéen. jinne ju jigéen it mënul am ak doom nit ku góor. mu ne ko lu tax loolu nga wax ko? mu ne ko ndax ndoxum jinne bokkul ak ndoxum nit.
mu ne te ci ndox moomu la yàlla di bindee nit mu ne ko ruuxu mu jinne bokkul ak ruuxu mu nit mu ne ko waaw kon liñ wax ne Balqiis yaayam jinne la woon wax jooju wérul mu ne ko loolu amul ak wér amul benn jiixi jaaxa ne loolu wérul yaay ji nekkuloon jinni waaw bi mu waxee loolu Muhammad Isa leeralaat ko ne Qurtubi wax na ci tafsiram ba lu mel noonu nga xam ne moom la Moustapha Kane ju dàq mu indi waxu Maawardiyu mu ne ñiy wax ne Balqiis yaayam jinne la woon mu ne loolu wax ju ñu sib la ci xel ngir wuute gu ñaari xeet yi wuute ak wuute gu ñaari tabi'a yi wuute ni yàlla defee bindee jinne ak ni mu bindee nit ak wuute gu ñaari yëg-yëg yi wuute ndax doomu aadama yaram la nii jinne ruuxaaniya la loo xam ne jëmm la nii gaa waaye nag du jëmm comme jëmmu nit yàlla dafa bind maam aadama ci ban bind jinne ci safara mu ne ñaar yooyu pour ñu jaxasoo du mën a nekk pour ñoom ñaar ñu mën a nekk njaboot man caa soqe ko te kii nekk ban kële ñu bind ko ci safara ñaari matière yu wuute yooyu noonu le mënuñoo indi résultat xalaat bii nga xam ne moom la Maawardi yu wax moo dëppook xalaatu Moustapha Kane Jur mii waaw ci la ko leeralee ne ko ndoxum nit ci ruxumu jinne ju jigéen bu cay dugg day soppeeku dootul nekkati ndox moo xam ne muy dugg ci ruxumu nit la di fa def ab diir ba yàlla mën caa bind doomu aadama bu duggee ci ruxumu jigéen du fa mën jinne ju jigéen ndoxum góor du fa mën a def àpp boobu noonu li mu ne ko niki noonu tamit ndoxum jinne bu duggee ci ruxumu jigéen du fa mën a def àpp boobu nga xam ne ci la yàlla di bindee doomu aadama mu ne ko kenn ku nekk daal ci ñoom ni la yàlla bindee losigul ngay mën a am ak doom ak sa morom loolu la Moustapha Kane Jur wax waaye nag masala mu xóot la waaw Moustapha Kane Jur moom lànk na taxaw na opposé wu waaye borom xam-xam yi bind nañ ay mbind yu bare bari saxal lu mel noonu ne lu mën a ne la waaye Moustapha Kane Jur moom opposé na taxaw bañ waaw taxaw na opposé bañ waaye nettali yi bari na ci de ba ci fii ci réew mi waaw ba ci fii ci réew mi nettali yi bari na ci waaye ci biir waxu Moustapha Kane Jur am na lum ci wax lu mat a jàngat mooy exception lay doon ci sëy diggante nit ak jinne ji soppeeku yor jëmmu nit waaw léegi bu soppeekoo yor jëmmu nit ba tey du logique pour ñu am doom donte dàqaat na loolu ne même bu soppeekoo du tax ñu mën a am doom waaye nag xam naa ci yooyu yu bari de yoo xam ni amaat na yeneen i jàngat daal ci jinne ju sëy ak nit ndax am nañu doom wala amuñu doom waaw waaye ala kulli xaalin ñu jàpp loolu mu wax ñu bàyyi ci xel te ku ci mën a gën a yaatal sa gëstu nga yaatal ci sa gëstu ndax jinne mën naa sëy ak nit ñu am ci doom am na ñuy wax ni jinne nit mën na sëy ak moom maanaam góor sëy ak jinne ju jigéen am ci doom mais jinne ju góor moo mënta sëy ak nit am ak moom doom am na ñuy wax loolu indil ko ñoom it seeni lay moo tax ku mel ne Ibnu Taymiya boo demee ci fataawaam fukkeelu xaaj ba ak juróom-ñeent page 39 mu ubbee ca ne nit ak jinne mën nañoo sëy doom juddu ca mu ne loolu lu bari la te ñu xam ko te loolu Muhammad Isa Daawud moo ko indi
leeral ko gannaaw bim nettalee waxu Moustapha Kane Diour jooju. ñoom ñi jiitu woon Ibnu Taymiya ñoom Mujaahid ak Laamash ak Qataada ak Hasan ak mbooloo ci taalibe imaam Maalik yi ak Abu Hanifa Ahmad ibn Hanbal ñoom ñëpp yaxal nañu lu mel noonu ci seeni mbind ba indil ko sax ay àtte ci sëy diggante nit ak jinne waaw mu ngoog mi ngi noonu yal na yàlla defal ñu ci dégg topp insha allahu taala bu ñu del siwaatee altine danañu wéyalaat àndaat ak Moustapha Kane Diour ci yu mel noonu insha allah ñu déglu li tuuti te ñëw ci naafila gi balaa ñoo yëkkati jotaay bi رمضان يا رمضان يا رمضان شهر الكتاب تلاوة وقيام يا شهرنا يا ضيفنا في عالنا قد شمرت لحبيبنا أكمام يا شهرنا يا ضيفنا في عامنا قد شمرت لحبيبنا أكمام قد شمرت لحبيبنا أكمام تبارك الله naafila tey gi dana doon fukki raka bu ne fatiha benn yoon sabbi isma rabbika al-a'la ak qul yaa ayyuhal kaafiruun ak qul huwallaahu ahad bu ci nekk benn yoon fukki raka 10 raka bu ne fatiha benn yoon qul yaa ayyuhal kaafiruun ak qul huwallaahu ahad sabbi isma rabbika al-a'la bu ci nekk benn yoon ëllëg insha allahu taala ci samedi ji bu nu yendoo ba ngoon jot naafila gi juróom benn raka lay doon 6 raka bu ne fatiha benn yoon ak qul huwallaahu ahad juróom ñaari yoon 6 raka bu ne fatiha benn yoon ak qul huwallaahu ahad ba mu jeex 7 fois loolu mooy doon naafila samedi bu ñu yendoo ba ngoon jot guddig dimanche insha allah bu ñu yendoo ba ngoon jot guddig altine naafila gi juróom ñetti raka lay doon 8 raka bu nekk fatiha benn yoon inna anzalnaahu fi laylatil qadr ba mu jeex ñetti yoon qul huwallaahu ahad ba mu jeex ñetti yoon loolu mooy doon naafila samedi wala dimanche bu nu yendoo ba ngoon jot guddig altine bu nu yendoo ba ngoon jot guddig talaata naafila gi ñeent raka lay doon raka bu ne fatiha benn yoon ak qul huwallaahu ahad ñaar fukki yoon ñeent raka 4 raka bu ne fatiha benn yoon ak ñaar fukki qul huwallaahu ahad 20 fois ci qul huwallaahu ahad loolu mooy doon naafila ak altine bu nu yendoo ba ngoon jot guddig talaata loolu moo doon naafila yi bu ñu ko jëfee yàlla ñu ko yàlla nangul di leen sant di leen gërëm ci déglu bi seen mbokk Oustaz Makhtar Sarr ngeen àndaloon ci jataayu ramadan bi ba altine ak jàmm ñu wéyal sunu tomb bi di seytaane ak i pexeem wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin رمضان يا رمضان يا رمضان شهر الكتاب تلاوة وقيام رمضان يا رمضان يا رمضان شهر الكتاب تلاوة وقيام